Adverb. An adverb tells us more about a verb. Voilà, tey lii nii leçon bi adverbe la. Then an adverb tells us more about a verb. Maanaam adverbe dañuy wax lu bari ci verbe. Léegi boo ni lu tax ñu ne adverbe dañuy wax lu bari ci verbe parce que saa yoo utiliser benn verbe am adverbe jàppal ne am na benn information wala benn modification boo xamante ne ni dana ko andi ci wax ji ngay wax jaar la ko ci verbe bi. So boo ne I drive carefully to avoid an accident xam boo yemoon rek ci I drive to avoid an accident damay dawal pour moytu accident waaye nag boo jokkee I drive carefully mooy ci anam bu tey daal maanaam ndànk nga xam ne damay dawal ndànk pour moytu accident. Ok, I drive carefully to avoid en anglais mooy moytu damay dawal ndànk pour moytu accident. Pon damay dawal rek boo ci yamee boo ne carefully dañuy xam ne pon ndànk ngay dawal ndànk tey ci tey daal ngay dawal. Ok, Dam speaks English fluently. Dam speaks English fluently mooy Dam day wax anglais bu baax a baax. tey jii boo yemoon rek Dam speak English Dam day wax anglais waaye boo ne Dam speaks English fluently dañuy xam ne que Dam maanaam bu baax a baax lay wax anglais. Ok, an adverb tells us in what way someone does something. Maanaam adverbe dañuy wax ci manière bi nga xamante ni kenn ci lay def dara or in what way something happens wala ci anam bi nga xamante dara maanaam ni mu amee dal. kon ba léegi manière bi la xam nga boo ne woon run mooy dawal waaye boo ne run quickly mooy dawal bu baax. kon quickly am na lu mu andi ci wax ji. Speak slowly mooy waxal ndànk maanaam waxal ndànk daal comme nit ki wax bu am ne dafa gaaw dafa rapide nga ne ko speak slowly maanaam waxal lentement so that I can understand what you are saying pour que ma mën a comprendre li ngay wax. voilà kon daal nga gis ne adverbe saa yu ñëwee rek mooy itam dana am benn li muy yokk ci verbe bi loo xamante ni danañu gën a may ñu xam lu gën a yaatu daal ci wax ji voilà.